am chanteur de Dalal Jàmm TV may am mbégte contentement ñëw fi nga xamante ni mooy Parcelles Assainies fekk si ki nga xamante ni yàgg nañ ko topp fu nekk saa suñ demee rek tombé am xar-xar am empêchement te rek yàlla daf ñu dégg ne muñ fi nga xamante mooy Dakar rawatina fi nga xamante mooy Parcelles Assainies ñëw nag jërë comme que balaa ñu wax xataat balaa moo demaat fenn ñun leen njëkk a ñëw tàlle ko seen micro waxtaan ak moom waxtaan ko sàkku xam-xamam parce que duñ leen nëbb ñu borom yàlla may na ko borom daraja la am na lu ñëpp soxla mais kooku mooy kan ndax naa la ñuy dalal de gars yi ñu gën ko xam si nga xam ne mooy saltige Déthié Diouf ñu gën ko xam si kan Caajaay Ngéejaan ñu bàyyi ko mu nuyoog internet de Dalal Jàmm yi si à travers. salaamaaleykum mbokk yi waa Dalal Jàmm TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di leen naan ci kaw ci kanam rek waaw maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax dañoo xàttoon rek moo tax mais comme ñëw nañ Dakar ñëw ngeen yàlla rek moo leen mën a fay en tout cas waaw maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax. sëñ bi yàlla daf ñu yàgg laa topp fu nekk yàgg laa wër fu nekk yàgg laa xool aussi fu nekk waroon nañ ñëw sa dëkk ba mais xat-xat yeeg ndog-ndog yi moo taxoon tey jii ñu am mbégte kontaan di la dalal si émission bi nga xamante ni ki àdduna wër nga ñëpp ñu koy seetaan bëgg a sàkku sa xam-xam du ñun rek mais am na nit ñu nekk si ginnaaw écran bi di laaj ci kan mooy Serigne saltige Déthié Diouf tey jii loolu ñun lu leen di wax. waaw saltige Déthié Diouf Caajaay Ngéejaan maa ngi dëkk côté Caajaay ci village bi ñuy wax Ngéejaan moo tax ñu may naan saltige Déthié Diouf Caajaay Ngéejaan waaw. bu ñu déggee bu baax mooy saltige mooy tur bi mais yaa ngi bàyyi ko fi nga xamante mooy Caajaay Ngéejaay. waaw maa ngi bàyyi ko Ngéejaan waaw mais comme Caajaay moo gën a siiw moo tax ma présenté wu Caajaay Ngéejaan mais ci village bi Ngéejaan la tudd maa ngi nuyu waa Ngéejaan yëpp nag en passant waaw. léegi ñu bëgg a xam kan mooy saltige Déthié Diouf exactement fu mu cosaanoo en plus xam-xam bi ko yàlla may nan la ko dikkalee. waaw laaj bi neex na ma trop kuy saltige Déthié Diouf Caajaay Ngéejaan mooy képp koo xamante ne yaa ngi dëkk Caajaay wala nga dëkk Ngéejaan suñ la waxee sama baay rek di nga xam lu may def nii war naa koo def waaw lu may def nii suñ la waxee sama yaay. wala sama baay di nga xam ni lu may def nii du lu may làmbatu waaw. bi nga dégg da nga ne li nga def ni war nga kaa def kon li nga doonu la. waaw lu ma doonu la. papa wala si yaay. sama papa borom xam-xam la da doon faj sama yaay aussi borom xam-xam la mais dafa am lu ndaw lu nekkoon ci biir nag xam naa côté boobu du ma ci xuus. ñoo koy laajte de mais ñi ñuy seetaat. ñoo ñoo bëgg a xam loolu lan la. waaw bàyyil ma wax ci sama côté baay bañ a wax ci sama côté yaay parce que sama famille yaay yëpp ñoom ay ñaankat lañ sama nijaay yëpp dañuy ñaan kon xam nga ne sama côté yaay ndonn bi dafa dëgër sama côté baay ndonn fa dëgër fa waxatuma la nag kër gu ma dëkk waaw mosul am nit ku ndaw kon loolu ndonn foofu la mën a yem. léegi saltige ñi bëgg a xam ne xam-xam bi noo ko doonoo sa côté papa. waaw sama côté papa waa jur bu góor sama papa de borom xam-xam la woon sama papa ñëw nekk borom xam-xam man it ma ñëw yàlla am lu ma dénk moo tax ma dëgër ci waaw xam-xam dañ koy doon duñ ko jàng képp koo xamante ne maanaam yaa ngi ñaan xam-xam bi di la dikkee guddi. ku doon xam-xam nga borom xam-xam nga tooloo ñaan yàlla dina ci nangu loolu daal mën naa ko wax man daal xam-xam jànguma ko. léegi tey jii bëggoon na xam aussi tamit bu dee as tuuti nga ñuy wax sa côté yaay tamit nan la ñëwee foofu noonu. ñooñu yëpp soo xoolee bu njëkk bi wax naa la ko sama nijaay yëpp ay sëriñ lañ sama nijaay yi dañuy ñaan ñoom yëpp waaw sama côté yaay moom sama famille yaay sama nijaay yëpp ay ñaankat lañ ñoo foofu moom ñëpp ay borom xam-xam lañ waaw. ci sama côté yaay ñaari côté yi laa ko doon sama côté yaay sama côté papa. macha allah ñoo ko déggandoo saltige Déthié Diouf Caajaay Ngéejaan lu mu jot a wax mais aussi xam naa yàgg ñun ñëpp lañu toog di xaar lan la war a mën a def wala lan la war a mën a faj lan la war a mën a apporter askan bi nga xamante ne askanu Sénégal mais sëñ bi tey jii ñëpp ñuy laajte Serigne saltige lan la war a mën a faj ak lan lay faj. lu may njëkkee ci faj mooy seytaane ki nga xamante ne seytaane da koo dugg. nitu guddi rab seytaane la daal soo ko waxee sax jeexal nga lépp mooy nitu guddi mooy rab ngelawu seytaane waaw
ku seytaane jàpp daal soo ñëwee dinaa la faj ku am loo xamante ne itam da lay métti foo mënta toll ci àdduna ndég yaa ngi dund foo mënta nekk yaa ngi Sénégal yaa ngi biti foo mënta nekk ci àdduna daal dama lay faj soo ma woowee téléphone suñu déggante balaa ngay coupé dinaa la faj nga wér. léegi bu ñu ñëwee si seytaane parce que ñu bëri ñu naan seytaane moomu dugg rab moomu dugg ñoom ñaar ñoo bokk wala après nu ñu leen woowee ñoo différencier. ngelaw seytaane dafa am buy dugg nit rab day dugg nit dëmm day dugg nit rab mooy jinne daal nu ma ko mën a ko waxee jinne day dugg nit dëmm day dugg nit ngelaw seytaan day dugg nit waaw. mais ñoom ñett ñëpp bu nekk bokkut ak sa morom nu muy ñëwee. non benn bi ne ak nu mu lay duggee xam nga ngelaw su lay dugg comme maanaam ngelaw seytaan bi nu mu lay duggee ak rab bi nu mu lay duggee du nekk benn dëmm itam nu mu lay duggee mënut a nekk benn moo tax faj bi itam dafa wuute ni ngay fajee ngelaw seytaan bi ak ni ngay fajee ki nga xamante ne ay dëmm ko jàpp wala ni ngay fajee ko xamante ne ay kii ko jàpp ay rabo ko jàpp du bokk moo tax. te yooyu yëpp yow ku ñëw si yow ku ne yow yaakaar nga ne sa am sa gëm-gëm ak sa mën-mën war nga kaa mën a faj. ku ñëw ci man laa la wax mu fekk ne seytaan moo la jàpp yow su fekkante ne ñëw nga ci kër gi balaa ngay génne dina la leer na ne man mi nu ma ñëwoon ci kër gi ak nu may ñëwee du benn. sëñ bi déggal nga sa bopp de. waaw lu leer laa la wax ku ñëw ci kër gi kay moom ni ngay duggee ak ni ngay génne du nekk benn. su dee dangaa indi métitit su dee tànk yi dañoo amoon problème munoo dox ba dugg ci néeg bu may faje balaa ngay génnaat di nga dox normal. ñoo ko déggandoo duñ leen ko wax parce que moom moo ko wax yéen a dégg moom moo dëggal boppam alors ku si bëgg a xam leer après si fin émission dina jox numéro bi nga xamante ni boo leen ko woowee di ngeen ko jot ak fépp fu mu mënti nekk boo leen bëgg am information ak renseignement boo leen ko woowee di ngeen ko jot il est joignable H24 24h/24 tax dañuy continuer mais gis ne la nga xamante da ngay faj li nga xamante mooy ku ñu liggéey. waaw ku ñu liggéey dama koy faj ku ñu loolu moo gën a kii sax suñ la liggéeyoon tey ji soo ñëwee ci xam yi nga sangu mu deñ looloo gën a gàtt soo tëddee nga nelaw ba bëgg a dee waaw dugg ci xam yi rek sangu génnaat taxaw ci néeg bi nga ne fu oyof na soo demee sa kër da ngay nelaw ba bi dent dugg si xam sangu génnaat. waaw sa xel dal dugg ci xam yi génnaat liggéey ba toj nga ñibbi nelaw ba bi dent yow mën nañu ko waxee. lu leer laa la wax ku fi jaar xam nga ko waaw. baax na dina ñëw de. waaw ñëw leen man kay loolu moo ma gënal sax ku ñëw ba dugg foofu ba génne di nga xam fu ma dugg nii daraa nga fi. macha allah yàlla dolli sant mais aussi gis ne li nga xamante dañ koy faj mooy ki nga xamante mooy tuur ak ay sangat da ngay def tuur da ngay def sangat. non sangara moom du ma ko faje du ma tuur sangara damay ñaan nag waaye du ma tuur sangara damay gas ay reen damay xas samay comme lu fa sama baay woon nag ak sama yaay lu mel ni tuur yooyu mu ngi fa comme tuur yi fangool séeréer la koy wax fangool gi gaay ma loolu mu ngi fa waaw waaye lu mel ni tuur sangara wala dem di tuur ay deret du ma ko def dafa am loo xamante ne su ma ko waxee ci sama loxo yi feebar boo yor mu deñ waaw ñaari baat kese la nag. léegi gisoo si nit ñi feebar nga wax ko ñu deñ. waaw mais képp ku feebar ñëw ci man xam nga nit yi mun ngaa feebar dem ci nit dem ci keneen mais ñuy ñëw ci man ak ñu may yàgg a faj xam nañ ne kii su dekk defee ni loxo yi su ñaanee rek lu lay métti yàlla da ciy def jàmm méttit moom xam naa moom luy métti doomu at ma lu jëlee ci bopp bi ba ci suufu tànk ba su métti ji defee ñaan rek yàlla da koy nangu waaw. macha allah ñu la gis nga yor ay nomba mais laata ñu siy ñëw sëñ bi am na lu bëri loo xam ne moo sonal askan bi muy ndaw muy mag muy paa li nga xamante mooy hémorroïde te hémorroïde aussi dañ koy faj. hémorroïde dama koy faj hémorroïde dama koy faj am na ñoo xamante ñu ngi koy seetaan faj nañ ci man hémorroïde lu bëri waaw dama koy faj traitement bi moom ñetti garab bi koy jël waaw soo jëlee ñetti garab yi hémorroïde bi da lay bàyyi. complètement dootul ñëwaat da lay faj hémorroïde ba faj la leneen. comme la. comme maanaam deret boo xamante ne dafa kii day setal deret soo amoon siti da koy dindi yaram buy tàng day deñ ngay tayal munoo lekk loolu yëpp day tax maanaam garab daal soo ko naanee soo doon tayal dootoo tayal di nga lekk di nga naan dara tàngoor yaram doo ko am lépp lay dindi du loolu kese lay faj lu muy faj bari na. jigéen buy tuur deret sax garab boobu da koy dindi. macha allah
yàlla aussi may na ko si li nga xamante ne que mooy li nga xamante ne mooy impuissance sexuelle pour ñi nga xamante dañuy sëy guddi wala ñi nga xamante ne borom kër leen sëñ bi loolu aussi bokk na si li nga xamante ne dañ koy faj. waaw loolu nag laataa ma koy faj sax sama papa moo ko doon faj ku texle maanaam nga tele mënatoo dara ci jigéen du jóg sax dara sama papa moo ko doon ci ka faj avant muy dugg ci man. da nga doon ñëw ci kër ga ñu wuti bagage yi toggal la ko ay laax ñaari fan ngay lekk laax bi 3e jour ba ñu defal la ginaar moom la ñuy toggi xas yooyu la ñuy dugal ci biir ginaar bi toggee ko ginaar bi yaa ngi dégg suñ ko toggee ginaar boobu ba pare soo nga lekk kii bi nga lekk ginaar bi laax mi moom soo lekkee laax mi rek dina jóg mais ginaar bi moo lay raxas. loolu lépp da nga koy faj. waaw dama koy faj ak leneen soppis. macha allah gars yi ñoo ko déggandoo de saltige Déthié Diouf caajaay ngeejaay yàlla may na ko xam-xam bi nga xamante ni lépp loo xalaat loo xamante ni jàngoro bu mënti doon boo ñëwee fi nga xamante ni wala nga woo ko parce que amul temps bi mayu ko mais boo ko weer di nga ko jot fépp fu mënti nekk rek ak foo mënti nekk da lay faj rawatina aussi da ngay def faj à distance. waaw damay faj en distance képp ko am lu koy métti foo mënta toll ci àdduna na nga dund rek foo mënta nekk ci àdduna soo ma woowee téléphone balaa ngay coupé nga wér. nu ma koy waxee mais loolu ñu bëri ñu naan mënta nekk faj à distance loolu noo leen koy defee yéen. def naa ko ñu ngi naan jiina ngay waxal mun naa nekk ñaari baat kese la mun naa nekk dama koy def lu bëri. fi nga toog ngay toog yoonu jinne ñi faj ko ku ñëwaat. non fu may toog laay toog dafa am ñaari baat yu may wax soo fu la ñaari baat yooyu su ma ko waxee soo dindee loxo bi rek foofu métit boobu dañ. dëggal nga sa bopp de. lu leer dama koo defaat ko loolu lañ ma gën a si loolu moo tax loolu lañ ma gën a xamee sax. aussi loolu tey jii ku la bëggoon jot seen yan numéro la mën a jaar. kaaraange yi waaw nu mooy ndomb yi ku ci bëgg a jot moom mun ngaa woote ci numéro 76 bi 745 45 83 bii kaaraange la bu ñuul bii kaaraange la bii moom ndomb bayra la bii kaaraange la bëccëg nga koy tag guddee nga teg sa wet kii moom comme baalu fetel lay def gis nga ndomb bi gis nga ko lii yëpp comme fetel la baalu fetel lay def ndomb bii moom kuñ koy liggéey la sa tur ak sa sant la ñuy soxla ak sa turu yaay ak sant ba bii ndomb bi képp kuñ koy jox itam day ànd ak cangat boo xamante ne moom il faut nga am juróom-ñaari semaine yoo xamante ne wala juróom-ñaari weñ yoo xamante ne da nga koy tàngal ba mu xonk ci nga dugal ko ci biir sangat boobu nga sangoo ko juróom-ñaari fan juróom-ñaari weer dootoo sangoo ko laaj ku la liggéey moom dem bar sax waaw mu ba waaw kii gisoo benn bu ne 4 peetaaw la am fii 6 la léegi nag benn tak-tak bu ne 4 peetaaw lay am lii yëpp yaakaar naa 24 peetaaw su ma juumut waaw bii moom mooy deru yeew lañ koy owee dafa am itam juróom-ñaari bët gis nga bët yi waaw kii nag mooy laaj maanaam waaw deru yeew la bii mooy laaj maanaam sa tur képp kuñ koy liggéeyal sa tur ak sa sant sa turu yaay ak santam ki ci bugg a leeru nag il faut nga woote am na loo xamante ne mu ngi ci biir mënuñu ko wax ci émission bi bii ci kaaraange lay dox mais dafa am kaaraange côté bu muy doxee loolu moom xam naa buñ ñu expliqué ci émission bi dina xaw a doy waar. tuuti si ni muy doxee kaaraange en plus ñaata distance lay def. bii kay gis nga président nuñ koy def ndomb bi soo ko yoree noonu lañ lay def pour maanaam pour le côté boobu pour nga mën a comprendre lu may wax. suñu jëlee sa tur dafa am lu ñu ciy def ak sa turu yaay ñu déboole ko ci su ko defee foo mënta tolloo rek da ngay mel ni président xaw ma nag ndax dégg nga wax ji wala déet. dégg ne li nga wax kay da ngay mel ni président. da ngay am ay garde corps boobu pour ñu leeral loolu il faut ku koy jël mu ñëw jël ko ba pare ñu doo ko expliquer ko loolu parce que loolu dafa xaw a doy waar. ay garde corps yoo xam ne kenn du leen gis. déedéet garde corps yi kenn du leen gis sooy nelaw sooy dox dañ lay xel yoo xeex déedéet rek. dañuy tëdd ak xel bu dal xel bu seetlu quoi. foo nekk bii soo ko yoree foo mënta dal fu mën ngaa yëkkati sa loxo nga ne kenn mënu ci man dara su la neexee bii kese. neex demal nga ne kenn mënu ci man dara ku mënu ci man dara defal léegi ma gis bii waaw. gisaat aussi nga yor beneen bi nga xamante ne kii bii ni ñëw bi. waaw boobu kaaraange. bii kaaraange bii dafa ne wax neen si ba pare de waaw bii li wax neen si aussi yoo xam ne mooy bii nii day. am na beere de yoro nga fi benn beere bii la. waaw bii mooy beere bi. bii benn meelo bu weex lay doon. fii peetaaw la day am ñaari pek ci ginnaaw. diggante ñaari pek bu ne. fii ñaari seetu moo fi nekk. fii ñaari pek fii am peetaaw. day am ñaari peetaaw ak ñaari seetu
am peg ci kanam am peg ci ginnaaw fii dafa am ñaari peg fii am ñaari peg fii am ñeent mais kii bayre la waaw bayre pour ñëpp quoi du góor kese bayre góor ak jigéen waaw. bi nga yor moom. bii kaaraangal bii ci kaaraangal lay dox bii nii sax xar ma expliqué la ci tuuti bii dem dañ koy defar ndomba mais dañ koy def ci kër parce que bii day kalaate comme baaru fetel maanaam seytaan su fa jegoon fu ñu nekk nii dans 100 mètres da ngay dégg benn bi dem waaw soox la quoi sooxu yëng séeréer yi ñoo koy wax soox waaw dañ koy def ci kër itam ci ñeenti côté yi ak ci digg kër gi 100 mètres lay aar waaw mais guddi doo ko takk da nga koy teg sa wet fi ngay teg bëccëg rek mën nga ko takk dox fu dem fu la neex waaw. mën nga ko takk dem fu la neex seetaan bu la téemee benn bi day dem. waaw seytaan su la jegee rek da ngay dig benn bu neef comme da nga koy dégg yow tëf lay def da nga koy dégg nga def ko sa kër itam noonu su dee dangaa nekk ci sa kër kenn mënu faa nelaw booy dañuy jooy rek wala am seytaan bu fi ñëw ngeen koy dégg ci guddi gi soo ko defee ci kër gi di nga nelaw ba yéen dootoo dégg dara ngelaw sax doo ko dégg dara da ngay tëdd rim ngay dégg ba ba set. léegi sëñ bi saltige te bëggoon na xam loo xamante yow ba amoon nga yaakaar ni laaj la ko te laajuñ la ko li xamante war nga ko mën a faj te aussi laajuñ la ko loolu lan lay doon. waaw li ngeen ma laajul nag mooy maanaam côté ñi nga xamante dañuy voyager dama koy liggéey ak côté nopp mooy bu ñuy lekk ak fas beeg ak leneen dañ koy liggéey tul dañ koy liggéey dañ ci liggéey ay ndomba dañuy togg laax waaw. si côté tukki bi xam na jeunesse bi léegi ñëpp koo gis mu ngi tukki ñëpp ñu bëgg a dem tukki léegi loolu aussi da nga siy yëngu bu baax a baax par rapport ak ñi nga xamante soxla nañ ko pour génn Sénégal gi dem feneen. côté tukki bi sax balaa ma lay ñaanal bokk su ma nekkee kër ga balaa ma lay ñaanal damay woo ab xale bu ndaw boo xamul dara mu toog sama wet ma laaj ko ci ko war a tukki su waxee dina yegg ma ñaanal ko. dinaa ku muy waxal nag dinaa ko ne jàppale ma kii pour voyage am sotti su dee kayit lay lijjante dinaa wax ak moom ne que damaa bëgg kayit yi nga jàppale ma ci. ma defar ay ñaan kooku jàppale ma ci loolu moom ci biir la nekk waaye su ngeen ñëwee beneen yoon dinaa leen ko won loolu affaire la ci biir affaire mbir la ci biir quoi. mbir la ci biir ab xale bu ndaw bu xamagul dara mooy toog di wax ngay dégg yow bañ naa ko sax man noonu laay seetee sax. xale boo xamante ni dañ koy gis wala yow yaa koy jël indi ko teg ko foofu. dama koy indi muy wax ak dara di la wax comme yow nii di wax ay tur su la neexee yow fii nga jógeek lii moo la dal ak lii ak. su ma ko nee dindil ma lii ci faj bi mu dindi ko. xale bi si boppam moo koy indi. non non xale bi ku muy waxal xale bi dama koy woo mu ñëw daa am ku muy waxal xam naa kooku doo ko mun a gis yow mii nga xamante ne kii. mais xale bi suy wax rek yow mi toog fii xale bi day naan kii nii la tudd soo yoree xaalis day naan kii lu mu yor ci xaalis temps la fii la dëkk kër gu mu dëkk nii la mel ak yooyu lii moo ko dal ak lii la lu ko dal fii lañ ko defee su dee dañ laa liggéey day naan dañ laa liggéey bi béréb sangam lañ ko suul ci kër ga. waaw soo amee rab mu ne kii daa am rab soo amee lu nekk sa néeg sax dañ lay naan néeg bi dafa am seytaan ak yooyu lépp la ñuy wax dañ lay wax sax couleur kër gi nu mu mel ci seet moom. macha allah aussi dégg nañ nga sànq li nga xam ne mooy nopp bokk na si li ngay faj moom it. nopp bi dañ koy def dañ ciy def ay sunguf dañ ciy def ay fas waaw dañ ciy liggéey itam ci côté alxuraan bi ñetti façon lañ ciy defar ku bëgg ñu jox la lekk nopp dañ la koy jox ku bëgg ñu defal la fas yi dañ la koy kii mais la plupart man ku may defaral nopp dama lay defal su dee yéen nag dama lay defal lekk bi defal la fas bi defal la lu jëm ci côté alxuraan bi waaw. parce que waaw lépp laa lay defar xam nga nit dafa am na boo xamante ne nit soo ko xoolee ñeent lu ñu liggéeyee nit lan la du ñeent suuf ndox ngelaw safara nit soo bëggee du la tëx il faut ngay jaar ci côté yooyu sooy def nopp loolu bu ko raté ñeent yëpp il faut nga def ko doog a def lee def lii soo ko boolee rek da ngay am day jàpp waaw. lan loo xamante ne ki yow da nga koy faj loo xamante ne ki ñun jotuñ la kaa laaj te yow nga war kaa mën a faj. xam naa nit koo xamante ne maanaam mënut a tuur ndox sax maanaam tuur ndox mi dafa kale mënatu tuur ndox dafa kale wala ci kanam noonu nga baal ma ci wax bi ci kanam bi di génn lu mel ni det xaw ma ci kanam noonu mooy kii loolu moom yàggul ñett fan rek su dee luy génne det bi su dee ki tuur ndox mi moom
suñ la joxee garab yi xanaa balaa ngoon jot moom di nga dem tuuri ndox lu mot juróomi yoon waaw. ci journée bi. ci journée bi di nga tuur ndox bu baax ba yëg na ne maa ngi tuur ndox koo xamante mënut a tuur ndox dara wala sooy tuur ndox muy métti loolu itam dañ koy fajaale. kon de ku gis nga wax dëgg fa yàlla yéen ñi ko bëgg a jot aussi mën ngeen ko ñëw fépp foo leen ko woo da ngeen ko jot aussi fépp foo leen dem da ngeen ko fa fekk parce que saltige Déthié Diouf Caajaay Géejaay dégg ne lépp li nga xamante ne da koy faj lépp li nga xamante da koy def rawatina li nga xamante ne mooy rab ngelaw seytaane ku ñu liggéey ak lépp li nga xamante ne mooy hémorroïde impuissance sexuelle lépp loo xalaat loo xamante ne ki feebar la day dugg nit wala nit da koy am boo ko seetsee moom war na la mën a faj aussi si kàttanu yàlla da lay faj parce que yàgg na ko def te yàgg nañ ko topp ba tax nekk rek sëñ bi tey jii yan numéro leen la mën a woowee si ñu la soxla ak fu ñu lay fekk. waaw 76 bi laay joxewaat bala dafa xaw a occupé mais joxe képp ku ci dal pour dugg di nga dugg 76 745 45 83 76 745 45 83 78 133 49 93 78 133 49 93 man ngay jot direct kenn numéro yi ma jox. ins bi yaa ngi Dakar ba si kanam. maa ngi Dakar une semaine rek laa fiy am dafa am lu ma fi wut si nag mais lu may nekk dëkk bi nag moo ëpp de Dakar raar laa fiy ñëw waaw. sëñ bi ñu lay sant di la gërëm. waaw maa ngi leen di sant itam di leen gërëm bu baax a baax di am kontaan ci yéen. ok gannaaw ko bañ jëlee ki nga xamante ni moo nekkoon sëñ bi nga xamante ni moom lañ fekkoon seet si ko am na kenn koo xam ne moom lañ fekkee fii ñu koy woowee tur Moussa Ñambe dañ koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoo ñu seetaan à travers Dalal Jàmm TV. waa sëñ bi maa ngi lay ziar di ziar waa yëpp saltige Déthié Diouf de li ma xam ci moom wax dëgg bëri na lool xam naa su ma ko doon wax fii ba duma ko mën a jeexal ndax xëy na yàgg nañu yàgguñu mais li ma xam ci moom bëri na lool te moom it lépp li nga xamante ne moom lay liggéey daa am fu mu koy teg daa am fu mu koy teg sëriñ nag bëri ñi lool waaye nag man moom li ma gis ci moom te man li ma gis rek moom laay seede ci nit ki ndax moom gis naa mu faj ñi bëri yoo xamante ni ñoom seen bopp ñoo waxal seen bopp ma dégg ma fekke ko loolu moom sama kanam la te man itam nit ki moom lu muy def rek moom man loolu laa koy jàppe damaa gis kenn waxuma waaw moom nekkut sama gan xam naa ko bu baax lu mu leen wax fii rek am na leneen loo xamante ne maanaam def na ci biir loo xamante ne am na loo xamante ne maanaam nekkut lépp la ñu mën a wax nekkut loo li nga xam yëpp moom nga mën a wax kon maa ngi koy jaajëfal ci lu muy def yàlla na ko yàlla jàppale ci li nga xamante ne mooy liggéeyam ndax vraiment mu ngi dimbale ñu bëri ay doomu aadama yu bëri mu ngi leen di dimbal c'est que jamono yi nag léegi dafa métti quoi ndax maamoon yi dañoo bëri ndax man mii di wax ak yow képp sëriñ boo xamante ne rek témoin def naa la témoin rek daa am lu ma xam ci yow waaye képp loo xamante ne xaw ma ci yow dara moom vraiment du ma am ci yow leneen kii nag man nekkut loo xamante ne gan la ci man dama koo xam waaw maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di kontaan naa ci seen liggéey bi ndax yéen tam macha allah bay ngeen seen lépp ñëw fii wax dëgg ngir Déthié saltige Déthié Diouf Caajaay kon maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di kontaan yéen ak Abdou Fata maa ngi koy bëggee bu baax di ko ziar ñëpp. rawatina ñoo ko baaxoo di seetaan cette émission bi nga xamante ñiy dugg fépp génn lépp à travers Dalal Jàmm TV ba tax ni que amoon nañ mbégte contentement dalal ki nga xamante mooy saltige Déthié Diouf yàgg nañ ko wër yàgg nañ ko rëbb yàgg nañ ko xool fu nekk ba tax ni que tey ji bañ déggee ne mu ñu Dakar rawatina fi nga xamante mooy Parcelles Assainies dañoo bàyyi lépp ñëw tàllal ko suñu micro tàllal ko aussi mu xañ li nga xamante mooy xam-xam ko yàlla jox xam-xam bi nga xamante Dakar doon partage ñi nga xamante ñooy seetaan à travers Dalal Jàmm TV mais aussi sëñ bi xam naa prochainement dinañ dajee war si yeneen anam. amul benn problème maa ngi leen daxaar fu ngeen ñëwee daal maa ngi fi soit fii wala caajaay nag ngeen may fekkati bu leen xaarat ba mu ñëw Dakar ngeen ñëw. foog ñëw caajaay fekk la ni ngay fajee pour nit ñi gën laa mën a gëm. voilà ngeen gis bagage yëpp ngeen xam ne fii ak ne fii dara nga fi da ngeen dëkk ba. sant nañ la gërëm leen di la jox rendez-vous prochainement dans d'autres découvertes bi nga xamante ni am si votre site internet Dalal Jàmm TV d'ici là portez-vous bien je donne rendez-vous prochainement.